da ngay gis koo xam dafa am soxna fii du ko wax ni am naa soxna Sénégal dëgg la wala moo am wala moo am soxna Sénégal du ko wax am naa soxna fii di ko nëbb da nga ciy gis koo xamante ni tey bu envoyé xaalis sax day xooti feuille ba ngir bañ a àgg ak moom ci këram ngir soxna tubaab bi mu yor fii du ko xam ni dugal na Sénégal xaalis mais loolu lan moo ko waral loolu nëbb suñu borom waroo ko nëbb kenn loolu nëbb buur bi subhaanahu wa taala waroo ko nëbb kenn dëgg la kon yaakaar naa ne boo yoree soxna mu lay bëgg xamal ko la nga xam mooy sa réalité Sénégal dëgg la xëy na ñun dañoo ñëw fii ngir wut si koom loolu dab ñu fi dab googu mu ñu fi dab nag mooy li may wax saa su ne dëgg la taw feexu sunu borom la mooy lan mooy nit ki tey am loo xamante ni xamu ko mu ñëw xeemem ko ci yow benn muy sa diine ñaar muy sa couleur ñetteel muy sa nekk kon wax ko la nga xamante ni mooy dëgg bul ko làq sa lenn Sénégal xamal ko lay réalité ndax wàllu sëy du ñaari fan du ñetti fan à vie la dëgg la bu fekkente ni dëgg la ci yow damay wax lu leer parce que am ñoo xamante ni tey dañuy takk rek ngir nekk ak moom pour benn temps ok bu fekkente ni dëgg la ci yow bul ko làq sa lenn Sénégal wax ko sa réalité Sénégal mu xam ne lii mooy dëgg Sénégal lii mooy sa dëgg-dëgg Sénégal bu jógee pour dem nga mën ko yóbbu sa na nga xamante ni ñooy say mbokk tey wax naa leen ko sama soxna si nekk fii moo ko sama soxna si dañuy waxtaan loo xamante ni sax man duma ko yëg ndax xëy na yenn saay activité association bi wala activité sama liggéey jàpp ma ba du ma am sax ñoom seen jot te ñoom comprendre nañ ko bu baax te ñoom chaque jour chaque 2 minutes ñu ngi wootante di waxtaan ci seen biir tey sama soxna Sénégal mën na maa woo bañ maa jot mu woo ki nekk fii ni ko papa ci lu mu ne mun ko papa de tàggu woon na ma nangam ak nangam. ñu lay woowee papa lan may woowee. waaw parce que man damaa coow fekk papa lan may woowee léegi nag bu demee noonu wala ki nekk fii. ngeen ne maa leen dox nga ne. waaw yàlla na wala ki nekk fii woo ka nekk Sénégal ni ko papa kat dafa am urgence bu ko fi dab nangam. waaw dem na ca nangam ak nangam. ñoom dañuy waxtaan fu ñu toll fu ñu toll ñu ngi wootante ñu ngi waxtaan ci seen i biir. ndeysaan ki nekk fii bi mu demee Sénégal sama njaboot la nekkaloon. nekk sama benn soxna di fa ban ko joxee néeg dañ ne du fanaan ci néeg boobu sama soxna lay fanaanoon ñu bokk ci benn néeg. 3 mois yam fa def yëpp 3 mois et demi ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg bi. kon loolu ak cant la. kon loolu ak cant la loolu nag mooy dëgg-dëgg liggéey bi. mooy nit boo nekkee moom. da nga koy won loo xamante ni da koy xeemam ci yow ba tax te bari na ñoo xamante ni tey. Badou mu ne papa prési. waaw Badou Diagne bàyyi ko foofu day sànni xel léegi nag bari na ñoo xamante ni tey. dañuy xeemam itam dugg ci ñun. bëgg a dugg ci diine ji. mais la nga koy won day tax sax bu gisatee ku nekk ci diine ji da lay xeeb. dëgg la mais loolu lu jar a bàyyi xel. gis nga nit dafa am loo xamante ni noonu nga war di doxee. bañ nan ba lu wax mooy jullit bu góor. moo mën a takk yéefar bu jigéen. dëgg la mais yéefar bu góor bu mënta takk jullit. dëgg la bu jigéen bu jigéen. ngir lan ngir bañ koo dugal ci diine ji. kon ñun tey bu nekkee fii. doon ay missionnaire war a defar suñu diine. kon dafa am noo xamante ni loolu lañ war a woon ñi nga xam ne moom la nekkal. dëgg la ban gën a xeemam diine ji. ba di ci dugal seen i nit. du am importance. dëgg la loolu lu jar a bàyyi xel la mais nit koo xamante ni doo ko wax dëgg. mais nit ki boo ko waxul dëgg yaa ngi koy fen boo ko fenee yaa ngi fen sa soxna sa Sénégal yaa ngi wax loo xamante ni naka su dëgg la mais loolu lu jaru ko. déedéet bu la ko dara jaral ci kaw suuf. képp koo xamante ni nag gis nga Bamba Dione seen ñaari soxnaam di ànd xamal ni loolooy secret ba. amul beneen secret mooy wax ko dëgg rek te xamal ko li nga xamante ni moom mooy dëgg. mais boo ko xamalul dëgg gi tey bu ëllëgee bu ko découvrir ci feneen danaan kii lu moom ma sa wax ay kàcc la. dëgg la mais loolu nan leen ko moytu ay muskàllaf lan. dëgg la ay magi jëm lan. yor soxna Sénégal yor fa njaboot am loo xamante ni warul. kon ku ci yor soxna fii ci réew mi yor soxna Sénégal wax ko la nga xam mooy réalité bi. dëgg la mais bu dul lool rek njaaxum lay indi de. wér na mooy sa soxna Sénégal sax dana la woo. ngay làqatu di wax ak moom téléphone. nekk ci cachet bi di wax ak moom téléphone fu timis jotee nga ni ko demal tëddi ba suba. aywa day am mais dafiy am bari na fi. bari na fi ñoo xamante ni tey fu guddi jotee dootuñu wax ak seen soxna Sénégal ndax dañuy nekk ak seen soxna fii te seen soxna Sénégal xamul ni am nañ fi soxna wala seen soxna fii xamul ni am nañ soxna Sénégal mais erreur bu rëy loolu bari na fi te erreur bu rëy la kon ku ci nekk rek am na loo xamante ni war nga koo bàyyi xel te xam ni lii ak jaamu yàlla la soxna si ngay takk fii
jàppee ko ak jaamu yàlla te ak jaamu yàlla la boo ko jàppee noonu nag day oyof toll ci yow nga wax ko li nga xam mooy dëgg mu xam dëgg gi ka ca Sénégal xam li nga xam moom mooy dëgg gi kon daal loolu nañ xam ne moom mooy secret Bamba Dione amul beneen secret de mu jeex taag jeex na waaw dëgg la de àdduna amul solo nan dox ci dëgg rek lépp lii la kay waaw macha allah ngeen dégg Bamba li mu wax